ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay li ñu nar a def nii nag on a préféré def ko en wolof parce que njàngin bi dafa am solo surtout pour bàjjenu gox yi nga xamante ne nii ay relais lañu lu ñu jëlee fii dañ koy yóbbu feneen moo tax on a préféré faire ça en wolof bon heureusement ñi nga xamante ne ni dégguñu wolof dinañ leen traduire donc li ñuy waxtaanee tey dañ koy centré jëmale ko ci code de la famille man maa ngi tudd Mamito di artiste di réalisatrice bokk ci réseau des féministes du Sénégal ki ma feggoon ni mooy Madjiguène Sarr Bakhoum di juriste bokk ci AJS te ku ne xam na ne aussi ñi yàgg fekkee jotaay yu mel ni xam na ni Madjiguène da ci yëngu ci lu bari di ci waxtaan di ci indi ay leeral yu am solo donc am na solo ñu dégloonte comme ni bàjjen doon wax léegi ñu éviter aussi téléphone yeeg waaw wax ju sew ji parce que mën nga déranger peut-être ki nga dendal donc damay dem directement ak yéen d'habitude dañ daan wax présenté wu bàyyi kii def panel bi mu expliquer wala mu exposer mais bii pas yéenay def waxtaan bi parce que ci li ngeen di wax moom ci lay jëlee li mu leen di tontu. parce que code de la famille du Sénégal ñun ñëpp xam nañu ne maanaam téere la boo xamante ne nii moo ñu tënk en tant que sénégalais képp kuy sénégalais code de la famille moo la tënk bi ngay juddu ba bi ngay génn àdduna lépp li ciy xew ngay juddu ngay am nu mu tuddati kayitu juddu kayitu mariage pas mariage ainsi de suite ndono yooyu yëpp lépp dañ ko tënk ci biir code de la famille léegi damay bàyyi juste Madjiguène mu nuyoo présenté wu bu ko defee. kenn ku nekk ci yéen dinañ leen tàllal loxo ku ne wax li nga xam ci code de la famille wala li nga ci dégg wala loo xamante ni leeru la yow code de la famille lan la wundu ci yow Madjiguène dama lay bàyyi juste nga présenté wu rapidement wax ñu yaay kan ak li la fi tax a toog bala ñuy jëm directement ci biir waxtaan bi. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam maa ngi tudd Ndeye Madjiguène Sarr Bakhoum nekk juriste nekk féministe bokk ci association des juristes sénégalaises yor kaddu association des juristes sénégalaises doon aussi coordonnatrice li ñuy wax boutique de droit de Pikine muy benn kuréel makkaan boo xam ne dañ fay conseiller mooy gindi nit ki gunge ko taxawu ko jàppale ko ci lépp loo xam ne jafe-jafe la wala soxla bu mu am la ci wàllu yoon ci liggéey boobu aussi ñuy def ay activités yu bari de sensibilisation de vulgarisation du droit parce que nag am na lu ñuy wax Mamito wax na ko léegi bala nga naan naam ne fa yoon daf ne nul n'est censé ignorer la loi mais il faudrait que loi boobu tey ñu mën ko yombal fexe ba askan wi jote ci ndax dañ ne l'accès à la justice c'est un droit fondamental mooy képp kuy citoyen nekk ci réew mi war nga ak say yelleef te ci liggéey boobu ci la ñu nekk ànd ceeg association des juristes sénégalaises ànd ceeg bépp réseau d'organisation buy xeex ak yelleefu doomu aadama rawatina bu jigéen ak bu xale donc kontaan tey ci Jama ci organisation 3e festival bi nga xam ne tey day ñëw am thème bu am solo mu ne rêver agir partager ci suñu panel bi nag ñu war cee wax li ñuy wax le code de la famille duma ci duggagum bu baax comme ni ko Mamito waxee dañu bëgg mu interactif duñ ñëw rek ñun wax dañuy bëgg ñu laajte leen ngeen wax ñu li ngeen ci xam su amee lu ci leerul ñu gindi ko su amee ay question aussi yoo leen bëgg a leerlu ci lépp lu tënku ci biir code de la famille ñu mën leen ko leeral pour que tey képp ku fiy jógee naam waxtaan wi neex na xumbaay bi neex na mais ku fiy jógee aussi jëlee fi as tuut boo xam ne boo demee di nga ko mën a yóbbu ci say groupement di nga ko mën a yóbbu ci sa askan di nga ko mën a yóbbu ci sa communauté pour ne leen kat lii moom la texte yi wax lii bu amee fii ak fii nga mën a jaar donc ñu yaakaar ne rek temps bi dinañu may ñu mën a dugg largement ci thème bi mais aussi ci li nga xam ne moom moo ñu fi tax a teew tey merci beaucoup Mamito. merci beaucoup jërëjëf Madjiguène. mais balaa may jox kàddu gi. aussi ma nuyu les bàjjanu ko. di leen nuyu bu baax a baax di nuyu les relais communautaires di nuyu actrices yi di nuyu activistes yi di nuyu féministes yi fi teew yépp surtout nag bàjjanu gox yi nga xam ne man damay liggéey ak ñoom bu baax a baax à travers la boutique de droit de Pikine mais aussi à travers la boutique de droit de la Médina mais aussi toutes les boutiques de droit de l'association des juristes sénégalaises merci beaucoup. jërëjëf Madjiguène donc comme ñoo leen ko waxee léegi waxtaan bi ci ñaari pàcc lay doon
pàcc bu njëkk bi mooy dañu bëgg a xam yéen li ngeen xam ci code de la famille lan ngeen ci dégg lan ngeen ci xam mu leer mu ñàkk a leer bu leerul dinañ ko leeral bu leeree dinañ la wax ni lii moo leer lii mooy information bi nga xamante ne nii mooy bi wér laaj bi may njëkk a laaj mooy kan moo xam ban année la ñu def code de la famille bu Sénégal bàjjani gox yi laa koy laaj ban année lañ ko tëgg ban année lañ tëgg code de la famille Ami Sakho day maye billet Màkka de ku tontu ci laaj yi rek amoo fi billet umra kat ban année la ñu sos code de la famille bu Sénégal Ami Sakho ban année la 1972 ba léegi ci même code bi la ñu tënku te waxtaan yi ñuy def yépp nag dafa am objectif principal mooy réforme code de la famille mooy que code de la famille boobu noonu nga xam ne léegi am na plus de 50 ans ñu tëggaat ko moo tax ñuy xamle li ci nekk ak li nga xamante ni arrangé wu ci jigéen ñi surtout ak ndaw ñi donc code de la famille boobu comme ni ko Ami waxee 1972 la ñu ko tëggoon kan moo ma mën a wax lenn rek lu mu xam ci code de la famille wala lu mu ci dégg lan ngeen xam ci code de la famille ci article yi loolu yëpp lépp lu ngeen ci xam rek muy lu baax muy lu bon muy dëgg muy ñàkk a dëgg ku ne li nga ci dégg wala li nga ci xam wax ko bàjjen yow loo xam ci code de la famille. code de la famille code de la famille de defe naa lu ñu tëgg la teg ko fi ne dundin bi nii la war a demee nit ku ne kuy góor di jigéen walla képp koo xam ne mu ngi ci société bi nii la war a doxale ñu wax ci sëy wax ci juddu wax ba ci dee ndono ak yépp wax nañ ko am na loo xam ne aussi defe naa ne su fekkee ne téeméeri góor a nga fa woon bu fekkee ne téeméeri nit a nga fa woon juróom-ñeent fukk yeeg juróom-ñett ay góor la ñu woon waaw te ñoom ñoo wax ci code boobu la ñu tëgg ni société bi yëpp war a dundee ak war a doxalee mais ñu tëggal ñu ñun tam jigéen ñi nu ñu war a dundee ak nu ñu war a doxalee te ñun neew ñu fa woon mu ngi noonu waaw muy aspect bu am important bu am importance waaw beneen waaso bàjjen yi bu ngeen amee ay laaj n'hésitez pas wala lu ngeen ci dégg wala lu ngeen ci xam lu mu mën ci doon rek dañ fay nekk pour leerlu code de la famille ci li may dégg mooy këyit bi nga xam ne moom moo jox doole góor fii ci Sénégal waaw góor ñi ba ñu jàpp ni am na ñu ci jàpp ni ñoo moom jigéen ñi am na ñu ci jàpp ni ñoom ñooy borom kër yi donc ñoom ñooy dogal donc dégg naa aussi ci téere boobu ba tey moom moo tax jigéen su waree tukki ak doomam il faut que mu am autorisation papa ji même bu ñu sëyatulee góor bi tamit moom mooy wax fan la ñu war a dëkk maanaam góor jël na ma soxna comme on dit awma droit man ni ko fii la ñuy dëkk moom moo am pouvoir pour wax ni fii la ñuy dëkk donc daal ci gàttal mooy téere bi nga xam ne moom moo jox doole bu bëri moo dooleel góoru Sénégal bu mu jàpp ni moom jigéen alors keneen ku ci xam dara wala ku ci dégg dara ci code de la famille balay ma jigéen di ñëw pour expliquer lan mooy code de la famille ku ci xamaat dara ku ci déggaat dara lu mënti doon lan ngeen xam ci code de la famille kon yéen bàjjenu gox yi li coow li bari bari yéen xamul leen code de la famille lu mu wax yéen bàjjen yi benn nga fële waaw acca am waaw âge pour sëyam 18 ans la góor moom à 16 ans mun na am jabar code de la famille wax nañu loolu waaw loolu la ñu wax loolu ma jigéen dina ko leeral waaw amoo loo ci dolli loo ci sànni ñetti kàddu yoo ci sànni waaw li ma ciy sànni rek mooy liñ naan rek nga yow jur sa doom ëmb ko juróom-ñeenti weer sonn ci yar ko lu dara desul yow nga war a voyager ñu ne la tant que papa ji tax nanguwul signé yow doo dem mu doon lu métti lool ba pare nag dañoo jël gëdd jox ko góor de trop ba tax na tey ne góor gi sax loo wax sax mu woon la ne carrément maa la yilif pour yow daal loo war a def daal ko góor gi moo war a taxaw diriger mooy dogal moom daal mooy sol tubéy daal mooy chef waaw mooy chef te yow jigéen loo liggéey amal ko sa bopp tey ji mën naa ne sax yow li nga mën sax ku góor ki du ko mën léegi nañu jël nag gëdd gi yépp jox ko góor loolu daal lu ñu métti la daal te bëgg naa daal loolu code bi de war nañ ko xolaat d'accord
jërëjëf yaay booy keneen ku ci waxaat ma jigéen donc d'après yenn intervention yi nga dégg da ngay ñëwaat juste ci solos lan mooy code de la famille bi ñu ko tëggee ba tey ak lan moo nekk ci biir pour que nit ñi mën ko war ko mën a xam. merci beaucoup Mamito ci laaj bi di sant aussi ñi jël kàddu yépp alors dafa am laaj bi dafa am solo parce que tey li mu leen laajte tey moo ñu tënk ñun jigéen ñi rawatina ba nga duggee ci sëy ba nga ciy génn ba ndono di taxaw ba ni ngay amee tur ba ni nga koy coppee lépp code de la famille moom moo ko tënk ndax dañ naan code de la famille mooy déterminer wala mooy livre bi nga xam ne mooy xaatim l'état des personnes et des biens mooy li nga xam ne tey moom mooy wax ne diw mooy diw état civil mi ngi ci biir mooy wax ne nii la ñuy duggee ci sëy nii lañ ciy génnee mi ngi ci biir code de la famille mooy wax ne nii la ñuy donnee nii la ñuy mayantee loolu code de la famille moo ko wax mooy wax aussi nan la ñuy jotee ci nationalité Sénégal nan lañ koy ñàkkee loolu it code de la famille moom moo ko wax kon boo xoolee code de la famille li muy tënk ci suñu dund dafa bari ba nga juddoo bañ lay jox tur ba nga koy ñàkk ba ngay dugg ci sëy ba nga cay génn ba ngay am ba ngay ñàkk lépp code de la famille daf ko tënk dëxëñ ko ci biir muy nag livre boo xam ne wala texte bu am solo ni mu amee solo mooy ñu bari code bi da leen a tënk te xamuñu ko xam nga sànq wasoo wax na lu am solo nee na ci biir code bi dafa am loo xam ne ñun tey moom moo ñuy lor wala moom moo tax ñuy def yenn plaidoyer yi kon texte boobu dañ ko war a xam kon code de la famille moom mooy livre bi nga xam ne dañ ko teg fii ci Sénégal mu tënkuñu góor ak jigéen nag parce que sànq dégg naa ci wax yi ñu mel ni comme si jigéen bi kese la mais góor ak jigéen parce que wax na ni ñuy duggee ci sëy diggante góor ak jigéen ni ñuy jotee ci tur diggante góor ak jigéen lépp a ci yem ak ndono li code de la famille boobu nag dafa am histoire bi mooy code de la famille tënk nañ ko wala code la boo xam ne am na léegi li ñuy wax 5 décennies ndax am na 53 ans ndax 1972 ba léegi am na ñu bari fii code bi moo leen mag ba ñuy tëgg code bi juddooguñu 53 ans 1972 ak léegi code la boo xam ne aussi def nañ fukki at ak benn pour tëgg ko ndax bi ñu amee indépendance en 1960 un an après ci avril 61 si la ñu taxaw ñu ne dañuy xool fii ci Sénégal nan la ñuy tegee benn charte mooy code livre boo xam ne moom mooy tënk lépp luy obligation ay wareef mooy le code des obligations civiles et commerciales mais aussi livre bi nga xam ne moom mooy tënk dundu nit ki ci wàll wi comme ni ma ko waxee léegi muy le code de la famille ci code boobu nag bi ñu koy def sànq bàjjan Ngoone mi ngi ko doon wax dañu xool dafa am fu mu jaar mooy dañu ne dañuy saytu déjà xool Sénégal ñaata aada ak cosaan moo fi ne parce que nag dañuy xam ne avant code de la famille ñu ngi doon tënkuwoo ci aada ak cosaan mooy coutume yi ak tradition yi nekkoon fii ci Sénégal mu bari ay xeet lool bari ay communauté lool ñoo ñëpp daje fi tënku ci aada ak cosaan yi mais biñ ñëwee bi ñu amee indépendance 61 ñu teg commission boobu nag waroon na saytu coutume yi am ci Sénégal yépp biñ ko saytoo ñu ne Sénégal am na 68 coutumes yoo xam ne reconnaître nañ ko mooy aada ak cosaan yoo xam ne reconnaître nañ ko fii ci suñu réew mu tënkuñu bi ñu xoolee saytu aada ak cosaan yooyu ba pare ñu gis ne diine gi dafa am solo fii lool ci suñu réew ñu xool sax boo xoolee coutume yooyu li ci ëppoon mooy coutume yi nga xam ne dafa tënku ci diine te diine googu dafa am li ñuy wax diine julliti musulmane mais aussi chrétienne bi bu ñu jógee aussi ñu xool ne amoon na ñi ñuy wax les animistes ñi nga xam ne gëmuñu woon yooyu yëpp ñu tënku ko ñu ne dañuy teg code boo xam ne nag day bàyyi xel loolu yëpp moo tax suñu code dafa nekk loo xam ne dafa laal texte yi li mu wax droit commun mais aussi dafa jël li ñuy wax droit musulman mu nekk ci biir code de la famille ñu tëgg ko nag fukki at ak benn ci fukki at ak benn yooyu bi mu jàllee ci lañ am code bi ñuy wax le code de la famille bi nga xam ne bëri na ay coppite parce que boo xoolee dernière réforme bi am ci code de la famille 2013 la ak la loi sur la nationalité
ndax 2013 la ñu changé code bi permettre jigéenu Sénégal mu mën a jox jëkkëram ak doomam nationalité mu andi coppite ci code de la famille kon am na ay coppite yu am yu bari lu ëpp juróomi coppite yoo xam ne am na ci code bi depuis bi ñu ko tëggee ba léegi. code boobu nag comme ni ma ko waxee sànq mooy wax ne boo juddoo ni ngay amee tur ni ngay amee sant ni ngay acquérir ay biens sa moomeel lii la soo ndono bu amee génn àdduna nii lañ koy defee code boobu mooy wax ne ñaari nit bu ñu bëggantee nii la ñuy sëyee condition de fond condition de forme yooyu yëpp code de la famille moom moo ko wax moom moo ko tënk te nit ñi ci lañ war a sikkandiku pour gindeeku ci pour dund ci mais code boobu nag ñun dañuy àdduna day dox parce que comme nee naa leen 53 ans buñ koy tekki ci xayma ci wolof nan lañ koy waxee. juróom fukki at ak ñett. juróom fukki at ak ñett yoo xam ne code boobu tënk nañ kon code bi tey bu doon kuy liggéey la toll na ci retraite. bientôt mu retraité. bientôt mu retraité. donc kon code boobu tey dafa jot ñu andi ci ay coppite. coppite yooyu nag parce que dañu dem di xool muy dox di dox ñu gis ne loi buñ koy teg dafa am lu tax ñu koy teg mooy dafa am benn situation buy posé wu ñu bëgg régler ko ñu ne tey dañuy fexe ba réglementer ni ñuy duggee ci sëy doo tëb rek sëy parce que fii xam nañ ne jullit yi ñoo fi ne ak chrétiens yeeg ñi nga xam ne gëmuñu mais tey jullit yi bu ñuy dugg ci sëy dañuy takk jàkka après dem doog a dem mairie loolu yëpp dañ ko dëxañ ci code bi moo tax boo xoolee code de la famille danaan dañu am ñaari façon sëy mooy li ñuy wax le mariage célébré et le mariage constaté ndax loolu dañu boole aada beeg cosaan bi tënku ko ci biir code bi ñu wax tey bu ndono jotee dañ ne la dafa am ndono boo xam ne c'est de droit commun mooy yoon nii la tërale li kenn du ëppale kenn ñëppay tolloo ak ndono boo xam ne tey bu dee ki nga xam ne daa génn àdduna jullit la dañuy teg ndono li selon loi musulmane bi ni mu ko waxee mooy góor ñaar jigéen benn ñu xool aussi ci wàll aada ak cosaan lan la wax ci ni ñuy ci doxalinu sëy ak yépp da ngay gis ne dafa feeñ sax ci suñu biir code de la famille ndax sànq wasoo mi ngi koy wax mi ngi naan dañu jox kàddu gi dañ jox kilifteef bi góor te loolu moo am ci code de la famille dañ ne l'homme est le chef de famille. fan la jógee ñan ñoo ko tëgg ak ci yan anam lañ ko tëggee. donc boobu leer na. maintenant beneen jéego bi ci topp mooy que ne lii waral yenn waxtaan yi ñuy def mooy que dafa am ay articles yu nekk ci biir code bi yoo xam ni ñu ko tëggee méngoowul ak jigéen ñi ak gone yi ni ñuy doxee ak fi jamono toll. donc ci articles yooyu la ma jigéen di ñëw ngeen xam yan ak yan la. dina ci lim yenn yi xëy na peut-être du ñu mën a àgg ci kii article yëpp mais dinañu xool 5 wala en tout cas 7 yoo xamante ne nii ñoo ci gën a am solo wala bu ngeen di dem di waxtaanee ak seen ay communauté yooyu ngeen leen di gën a waxal parce que moo leen gën a soxal lu jëm ci état civil beeg sëy beeg ndono beeg yooyu dafa nekk ay questions yoo xam ne dañ koy dundee tous les jours donc ma jigéen ci question yooyu moom ngeen laaj ko mu leeral ko léegi Mage da ngay ñëw ci article yooyu nga xamante ni ce sont ces articles qui sont jugés discriminatoires à l'endroit des femmes et des enfants donc boo développé ci article yooyu ba pare ñu jox kàddu gi public bi ku ci nekk aussi dolli ci lim ci xalaat wala mu poser ay questions wam. D'accord. Alors merci beaucoup Mamito ci liggéey boobu comme ni ma ko waxee mu nekk code boo xam ne à l'origine consensus la parce que bi ñu ko tëggee noonu dañ ko jox këru diine yépp ñu def seen amendement code de la famille dañ ko jox këru diine yépp ñu tëgg ko jox leen ko ñu def seen amendement moo tax mu bari ay textes yoo xam ne dafa jël diine lu bare mais code boobu comme ni nga ko waxee muy dox jamono di dox ñu gis ne dafa am ay textes ay xaatim ay tëralin yoo xam ne méngootul ak jamono wala dafay lor jigéen dafay lor xale wala dafay jalgati ak yelleefu doomu aadama rawatina ku jigéen ki ak xale bi ci code yooyu ak ci texte yooyu mën nañ ci jukki buñ ciy jukki dañ ciy jukki bi njëkk mooy le statut de chef de la famille ñu ne le mari est le chef de la famille article 152 moo ko wax du code de la famille mais li mu wax mooy day exercer statut boobu dans l'intérêt du ménage et de la famille mooy yaay chef waaye chef boobu teewul lépp looy def lépp looy teg da nga ko war a teg mu doon ci intérêt njaboot gi ak intérêt kër gi
mais ñun fii posé problème mooy Sénégal ni ñuy dundee sëy ak ni ñu koy doxalee demeewul noonu parce que suñu góor wala suñuy góor ci ñenn ñi ñu ko mën a wax dañuy jël jigéen boobu foog ne ñoom ñoo ko moom wax nañ ko fi sànq dañ koy tourner nu mu leen neexee dañ koo war a teg nu leen neex dañ koo war a noot nu mu leen neexee parce que lan ñoom ñooy kilifa gi te am na benn imam bu ma doon wax temps yi passé ñu def benn émission sur la RTS mu ne góor ñi bu ñu xamoon chef boobu ñu leen teg du privilège mais responsabilité la mais ni ñu koy dundee fii moo tax tey loolu méngootul ak jamono beneen bi ñu ne le choix de la résidence ñu ne tey jii jëkkër mooy xool fan la ñuy dëkk loolu code de la famille moom moo ko wax te li ko jiitu sax dañ ne dañ koy fàtte toujours mais ci code boobu mamito jigéen ñi boo leen marié war a dem mairie di ut certificat de mariage nga dem ñu war a opter parce que boo xoolee jëkkër moo am sañ-sañ ne man benn jabar lay am ñaari jabar lay am ñetti jabar lay am wala ñeenti jabar lay am loolu code bi moom moo ko may ku góor gi mu ne option boobu góor ki lañ koy laajte suñ ko laajtee su ne benn lay yem benn boobu lay yem giiru dundam bés bu utee beneen loolu sëy boobu yoon reconnaître ko su signé ñaar lu jara laajte la kañ kon nga gis ne am na sañ-sañ signé ñaar signé ñett signé ñeent mais am bu xësee ba signé benn mënoo ci cee dellu ginnaaw mais choix boobu mayuñu ko ku jigéen ki amul lum ciy wax li ko yoon may mooy xanaa mu waxtaan ceeg jëkkëram ca ba muy neex ñu d'accord mu dem mu signé benn jabar mais bu waxul dara sax da ngay gis ne ñeenti jabar lañ koy signéel am na ku ko doon wax nee na waa ji dafa dem ci mairie bi officier bi ne ko polygamie wala monogamie mu ne ko defal gami rek ba jamono neex defal gami ba jamono neex parce que bëggul xam na waaye bëggul frustré jabar ji mais bëggul def choix te loolu bu amee officier bi du def gami di xaar ngay décider wu déedéet da lay defal polygamie bu mag tegal la foofu mooy que ne yow am nga sañ-sañ am ñeenti jabar mu nekk benn te gis nañ ne situation boobu ak polygamie ni ñu koy dundee ci suñu réew day dem ba day doon xeetu nooteel te foofu nag góor ñi dañ fa am responsabilité mais famille yi aussi dañ ci am responsabilité parce que mën nañ ko dund ci anam bi mu gën a rafetee te duñu jalgati ak yelleefu beneen jigéen bi ñu ko séqal rawatina nag ñun entre jigéen surtout sororité boobu war a am suñu diggante mais beneen bi ñu ne choix bi fi ñuy dëkk sax bu ñu sëyee ba pare góor bi moom moo koy tànn moom moo naan fii la ñuy dëkk yoon nag exception bi mu ci teg rek mooy jigéen kañ la mën a bañ ne du ma dëkk fi sama jëkkër wax mooy bu fekkee ne fi mu ko tànnal dafa nekk contraire à sa moralité ak bien-être am ak sécurité am mooy bu fekkee ne fi mu la teg condition yi nga fay nekkee baaxul sa sécurité ak sa sécurité doom nekkatul ci condition yu baax foofu mën nga bañ ne doo dëkk fi sa jëkkër choisir mais da ngay dem ci yoon autorisé la nga am beneen kër gis nga kon ba tey yombul pour jigéen ñi il faut nga dem ci yoon autorisé la nga prouver ne fi sa jëkkër teg la wala fi mu la bëgg a yóbbu arrangé wu la wala baaxul pour nga bañ a dëkk fi sa jëkkër fixé ñu jóge ci loolu ñu ne âge légal du mariage sànq bàjjan yaa ngi koy wax nga ni code bi dafa wax ne góor fukki at ak ñaata nga wax góor 16 ans jigéen 18 ans foofu damay leeral da nga koy dippir ñi dañ ne góor 18 ans jigéen 16 ans loolu la code de la famille wax ci article 111 mu ne sëy fii ci Sénégal mi ngi am ci diggante ku góor ak ku jigéen ki dafa war a am fukki at ak juróom benn mooy 16 ans ku góor ki am fukki at ak juróom ñett mooy 18 ans ñu doog a sëy mais ñun dañu loon gis ne te dinaa ci ñëwaat loolu àndul ak li nga xam ne texte yi moom la wax muy suñu engagement au plan régional et international ndax nag Sénégal du pays boo xam ne dana copp moom dong ci àdduna bi déedéet dafa bokk ci mbootaayu réew yi te bam ca bokkee aussi dafa am ay engagement ay xaatim yu mu xaatim ne mankat lii laay tënk sama njaboot muy population Sénégal di góor ak jigéen kon loolu daf ci waroon a tënku
ñu gis ne kon xale yu jigéen yooyu ñuy teel a maye day dem ba day doon source de violence ci ñoom parce que dañ lay dugal ci sëy heure boo xam ne bëggoo ko woon wala période boo xam ne yaa ngi jàng nga war a aspirer mën a egg fenn fi waaye sëy boobu day dem ba dalay gàllankoor parce que ëmb bu teel mën na cee ñëw mais yeneen xeetu loraange muy comme violence yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci biir sëy yi day am dem nañ sax ba yenn dëkk yoo xam ne du ñu xaar fukki at ak juróom benn boobu dañuy mayee ci fukki at ak ñaar fukki at ak ñett fukki at ak ñeent mu nekk aussi benn xeetu violence te dinañ ci ñëw parce que ñàkk a waroo boobu code bi am ak suñuy engagement dem na ba ci si code pénal dañ ne bu ñu la mayee jigéen te amagul plus de 13 ans nga sëy ak moom yoon day dal sa kaw donc dañ la may ba pare na la bul laal bul jege te loolu aussi dafay waroo ak suñuy engagement beneen bi ñu ne l'article 196 boobu nag plaidoyer la boo xam ne aussi ñu ngi ciy wax boobu ba léegi te dañ ci war a andi ay coppite ñu bind ci article 196 ñu def l'interdiction de la recherche de paternité ñu ne fii ci Sénégal xale bu judduwul ci sëy mënul wëri baayam xale bu judduwul ci sëy mënul wëri baayam mooy que ne yow dangay nekk ak nit ngeen fiancé wu ñépp xam nañ ne kii moo lay labat ngeen am doom mu taxaw ne man juruma doom ji te yoon mayu la benn yoon nga ni ko forcé yow yaa jur sama doom su ko neexee joxe santam su ko neexee du joxe santam loolu moo am Sénégal mayuñ xale bi aussi mu dem wëri baayam benn exception lañ teg ci article 211 mooy nee nañ bu fekkee ne ki nga xam ne moom la ñu wax ne moom ëmb bi ndaw si ëmbee mi ngi ko doon dundal mi ngi ko doon toppatoo mi ngi doon jënd ordonnance wala bi xale bi juddoo moom moo dem ngénte moo jënd xar moo joxe tur kooku yoon daf ne duñ la ne yaa jur waaye dañ naan setoo ci dañ ne la duñ la ne yaa jur waaye dañ la naan setoo ci maanaam laal nga ci cap waaw est-ce que dégg ngeen loolu ñu wax ñu ne yaa joxe tur yaa andi xar yaa toppatoo ba ëmb bi ji ba mu mucc ci ëmb bi nga taxaw ne man juruma kenn mënu la forcer nga joxe sa sant loolu c'est plus que discriminatoire ci jëmale ci xale bi mais aussi jëmale ci jigéen bi nga xam ne moom moo ëmb moom moo imbi ndax dañ ne ku juddu rek am nga droit am famille te famille li koy composé mooy yaay ak baay te ku juddu am nga baay jigéen kese mënul jur doom mais loolu moo nekk ci suñu biir code de la famille muy article 196 muy discrimination bu mag jëmale ci jigéen ak xale beneen bi aussi mooy li ñuy wax article 277 muy wax ci la puissance paternelle dégg nga li mu wax puissance paternelle puissance boo ko déggee mooy lan mooy doole paternelle ah baay dooley baay puissance paternelle boobu ñu ne ci biir texte bi ci article 277 ñu ne yaay jeeg papa ji yépp am nañ puissance paternelle boobu waaye ci biir sëy bi jëkkër bi mooy exercer puissance paternelle dégg nga lool ci biir sëy bi ku góor ki mooy exercer la puissance paternelle ñu ne ku jigéen ki kañ lay mën a def exercer puissance paternelle boobu mooy ci ay exception su fekkee ne waay ji dañ ko di déchure ci droit yooyu bi nga xam ne am na ko muy àq ak yelleef yooyu pour tënk njaboot gi puissance paternelle bi ndax lan parce que xëy na def na ay xeetu ñaawteef ñu déchure ko ci pouvoir am boobu wala fekk ne dafa voyager nekk fi jabar ji di exercer puissance paternelle boobu wala mu nekk dans l'impossibilité exercer ko wala ñu jël puissance paternelle boobu délégué ko ku jigéen ki dans ce cas ci lay mën a exercer puissance paternelle mais bu dul loolu papa ji moom doole jooju ñu gis ne nag doole jooju ñu ko jox comme niñ ko joxee woon ci statut chef de famille dañ ciy abuser souvent ndax tey gis nañ ne jigéen ñu bari pour ñu voyager dañuy am li nga xam ne dañ leen koy laajte muy autorisation boobu da ngay dem ba gis góor boo xam ne danaan la duma la ko signal ndax sa doom bu tukki jee
dina tekki te bu tekki jee yow nga tekki wala nga gis koo xam ne dafa war a jàngi papa ji taxaw tëcc ne parce que am na problème ak yaay ji du ko signer autorisation boobu wala nga gis koo xam ne sax xale bi dafay feebar bi ñu ci mujj am xale bi dafa feebar ñu war ko yóbbu defal ko opération papa ji taxaw ne du signer autorisation sa doom feebar am problème cardiaque ñu war ko defal intervention laajte wuñ la ci ñaar dërëm waxuñ la lu dul signer autorisation bi nga taxaw nga ni doo ko signer tey jii kooku yaay maam ji bàjjanu gox la moom moo ñëw ba ci ñun saisir ñu bindal ko benn demande boo xam ne dañu saisir le juge muy président tribunal pour enfants juge boobu tey moom moo ko defal autorisation boobu ba tax bi mu demee ci bureau des passeports ñu defaloon ko passeport bi mu demee au niveau de la police des frontières kenn téewu ko mais bu dul woon loolu du am passeport te même bu amee passeport bu demee ba à la police des frontières bu présenté wul autorisation boobu du dem donc loolu noonu aussi day wane ne discrimination yi bari na muy ci biir sëy bi muy ci ndono li muy ci lépp dem nañ ba tey ci 2016 ñu seetlu ne discrimination yi mooy beddi beeg boddi boobu nga xam ne am na ci suñu biir texte yi dafa bari ñu teg benn comité boo xam ne ministère de la justice moo ko jiite woon ñu am benn arrêté boo xam ne def nañ ko jël teg commission boobu association des juristes sénégalaises mi ngi ci woon ministère de la justice mi ngi ci woon ministère de la famille mi ngi ci woon ñu ak sectoriel yi nga xam ne concerné na ñu saytu suñu code yi xool code de la famille xool code pénal xool code yëpp saytu lépp lu ciy disposition discriminatoire ñu bind ko ci benn document jébbal ko ñi ñu ko war a jébbal ne leen lii nag ay texte la yoo xam ne te yii ma wax ci la bokk muy article 152 article 153 article 111 article 277 wala article 196 ne leen yii kat fës na lool mais ci article yi nga xam ne war nañ koo andi coppite ci la bokk kon tey dañ ko war a changer pour que ak yelleefu jigéen ñi ak xale yi ñu bañ ko jalgati mais bi ñu ko defee 2016 ba léegi déposé rapport bi 2017 ba tey amul benn coppite te boo leen xoolee récemment am na benn député bu saisir ministre de la justice relancé ko ci question ci puissance paternelle ndax demoon nañ ba daaw am na li ñuy wax benn réseau bu ñu tegoon muy autorité parentale partagée pour que tey ñu mën a andi coppite ci loolu mais ministre réponse bi mu teg aussi c'est vague parce que bu nee loi bi discriminé wul ñu jigéen mais ci mise en œuvre bi discrimination bi day teew beneen bi même bu fekkee ne tey yow da nga génn ci sëy bi ñu jox la garde sa doom boo bëggee voyager boo demee bureau des passeports dañ lay demander autorisation bi te alors que ñooñu noonu waroon nañ leen xamal ne former leen de telle sorte que bu ñu àndee décision de garde et d'administration légale boobu waruñ laajte ku jigéen ki ne ko andil autorisation bi parce que yoon daf ne ki am garde xale bi moo am puissance moom la ñuy jox délégation de puissance paternelle la garde emporte délégation de puissance paternelle boo xësee ba yor garde xale bi dangaa am délégation de puissance paternelle kon kooku noonu warul ñëw au niveau du bureau des passeports ñu di ko laajte autorisation bi wala au niveau de la police des frontières ñu di ko tënk ci loolu donc kon muy yoo xam ne ñun xam nañ ko identifier nañ ko def nañ ko document jébbal nañ ko ñi ñu ko war a jébbal waaye ba tey coppite dara amu ci moo tax ñuy def plaidoyer association des juristes sénégalaises di ko def réseau des féministes di ko def toutes les organisations de femmes di ko def même le ministère à travers le projet d'appui à la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité de genre def na plaidoyer en ce sens pour que ñu jël xoolaat disposition discriminatoire yooyu yëpp coppite ko dindi si kii mais tey ba tey volonté politique boobu dafa des et day tax tey fu ñu toog dañuy rappeler état ne ko dafa jël ay engagement état du Sénégal dafa dem ci mbootaayu réew yi mu ne man en tant que état dama jël décision ne lépp loo xam ne day ñoŋal dundu doomu aadama dama koy xaatim donc ba mu ko xaatimee nag dafa am obligation tey béral ko béral boobu mooy fexe ba lépp luy jalgati ak yelleefu xale ak jigéen fii ci Sénégal ci code yi mu fexe ba dindi ko donc loolu moo tey waral ñuy def plaidoyer bi jëm dans le sens d'informer sur le code de la famille. tàccu leen ma jigéen bu baax parce que defe naa ne
li am solo wax bu amee solo tamit nopp ya koy dégg war ko ëpp solo ci liñ fi waxtaanee yëpp boo xoolee jëm nañ wax nañ ci lu jëm ci puissance paternelle bi ak aussi délégation puissance paternelle recherche de paternité bi âge légal du mariage héritage résidence du ménage yooyu yëpp di ay laaj yoo xamante ne nii ñi ci yëngu samp nañ ko comme laaj demander à ce que suñu ay dirigeants maanaam nguur gi dox ci ay jéego jëmale ko ci wàllum coppite gi déglu ngeen li ma jigéen wax jëmale ko ci article yooyu yëpp est-ce que am na ci loo xamante ni nii leerul ci seen bopp wala lu ngeen ci bëgg a leerlu wala loo xamante ni ngeen ko déggee woon ak ni ngeen ko déggee tey du benn parce que tamit lu jëm ci wàllum par exemple ma ñëw ci recherche de paternité bi ñu ni boo amee jigéen doom bu la neexee ni maa jur bu la neexee ni juruma mais li ci gën a pire mooy que ni mën nga ni tey juruma 35 ans après mu tekki xaw a am lu mu kii nga xuutariwaat ñëw ni maa jur te su boobaa tamit yoon day dindi lépp lu mu fa defoon ak effort yu jigéen bi defoon ci 35 ans yooyu yëpp ngir doomam jàng ngir doomam wér ngir doomam solu yooyu yëpp mu balayee ko teg ko ne jëlaat sa tur defal la fa donc yooyu yëpp bu ngeen ko gisee ñu koy def c'est pour que nit ñi xam-xam la rek pour nga xam téye ba bu ëllëgee foo ko gisee mu présenté wu ci yow nga war ko mën a leeral keneen ak keneen ba tey jii pourquoi pas xëy na sax mën nañu am lu référendum oui ou non réforme code de la famille su boobaa ñun ñëpp oui la ñuy voté parce que xam nañ déjà li nekk ci biir loolu rek moo ëmb xeetu waxtaan yi ñuy waxtaanee fii donc ma delloo leen kàddu gi le temps que ma jigéen respirer tuuti ci li ñu fi wax yépp tënk ko ci jëmale ko ci article yooyu nga xamante ne nii ñu ngi ci biir code de la famille te ñu naan dañ leen jugé discriminatoire lan ngeen ci gis loo xamante ne nii leeru leen ngeen bëggoon ko leerlu wala déggoo ngeen ko neneen ci yeneen i anam tey ngeen déggee ko beneen façon donc loolu yépp fii waxtaan la boo xam ne kenn xamul dara dañuy jokkalante loolu la joxar maa joxor leen ngeen jox ñu jox leen ku ci nekk jël ci sa morom dara yóbbaale bàjjen Ngoné yaa ngee kàddu gi. waaw jërëjëf Mamito doomu bàjjenu gox yi merci ma jigéen jaar nga fa nga doon jaar yaakaar tasul macha allah yal na yàlla yokk xam-xam bi yokk wér bi li may wax fii dama koy bokk ak ñun bàjjenu gox yi du benn du ñaar bàjjenu gox dina ma woo ne ma bàjjen am na femme enceinte bu ñëw fii kii nga xam ne moom ëmb bi dafa bañ dafa bëgg porter plainte wala dafa bëgg dem gendarmerie ma ne la bu ca demee du ca am dara ndax loi moo ko may te loolu wax dëgg yàlla metti na surtout at bii ñu nekk nii ñu ngi fii toog duñ ma weddi am nañ fi ñaari cas étudiante yoo xam ne dañoo jóge ci région yi ñëw jàngi se fii ñi ñu séq ba am ci ëmb bañ ñu ñëw yàlla def ñu ñëw ci ñun hôpital bi ñu dépendre fa lu ñu wusul ne ñoom bëgguñu doom yi waaye bëgguñu doom yi mais xamuñu lu ñuy def ak doom yi parce que dangaa jóge sa dëkk ñëw jàngi se fii ba nga jàngi see fii séq fi ak koo xam ne baadoola la warkat la nga pare mu bañ ne moomul ëmb bi rek déjà boo ko tegee say waajur day metti seen kaw mais boo ci boolee ñu ne la doom ji amul baay dafay gën a metti doom yooyu mu ñu leen di def nga wax a wax ba ñenn ñi nangu nga wax ak seeni parents ñu yóbbu seen doom mais ñenn ñi danga naan du ma ko yóbbu loo mënti wax du ma ci yóbbu parce que bëgguma doom ji loolu kan moo leen ko teg leneen li mooy li ñu wax ne nangu nañ ñu takk jàkk à 13 ans mais borom du tëdd waaye nag wax dëgg yàlla ku la rendiloo moo la yàppaloo yow mën nga jël ko am fukki at ak ñett may ko góor fii ci Dakar nga mën a wax yenn yi mais fële bu ñuy takk bu ñu paree muur ko yóbbu ko ndax lu tax ñuy gën a takk foofu nga gis xale bu góor bu am 17 ans sax ñu koy takkloo parce que yaayam amul doom bu jigéen bu ko liggéeyloo c'est pas parce que dafa war a takk di takk de mais yaayam amul ku ko liggéeyloo ni ñu koy waxee sama yaay dafa wéet yaayam wéetul de am na dëkkandoo yu mu waxtaanal mais dafay xool ku koy toggal di ko raxasal di ko baleel ñu dem buddi ab xale ca école ba génnee ko may ko jëkkër yóbbu ko kooku dina tëdd day tëdd force beneen bi mooy nga gis xale bu jigéen boo xam ne dañ koo may ku tukki buñ ko mayee ku tukki ñu jël ko goro bi ne jox leen ma ko mu téye ko ba heure bu jëkkëram ñëwee ma yar ko ci sama jikko xale bu am ba fukki at ak benn billaay balaa ko góor ki di ñëw rakk yeeg mag yeeg xale góor yi ci kër gi ñoo koy tëddee
te cas yi ñu teg suñu bët la du cas yoo xam ne day dem police du cas yoo xam ne day dem gendarmerie mais cas la yoo xam ne dañuy nëppal xale yooyu di dund viol la ñuy dund parce que ku am 12 ans 13 ans ñu maye ko dugal ko ci biir kër gi ni jëkkëram dafa tukki dañuy xaar ba jëkkëram ñëw frère ku góor ki wala xale bu góor boo xam ne doom baayam wala doomu nijaayam wala kenn xale bu góor bu nekk ci kër gi jël ko tëddee ko kaala yoo xam ne teg nañ ci bët donc 13 ans boobu dañ ko war a dindi sànni fële bu ñu nangoo ñu takk 13 ans mooy nangu nañ xale yi tëdd bu ñu amee 13 ans mooy nangu nañ ko leneen li mooy lan laal nga ci kenn du la forcer mais bu fekkee ne joxe nga li capp nga ci mais loolu yëpp gën a toroxal jigéen la gën a suufeel jigéen la gën a ndawal jigéen la gën a jël wax ju salte teg ko jigéen parce que xale bu ñu fi ëmbal bañ ku góor ki ko bañ dina la salteel ay mbokkam dinañ la salteel say mbokk dinañ la salteel donc defe naa ne dafa jot jigéen di jóg am loo xam ne nag dañ koy bañal suñu bopp li ñuy bañ ñu fekk ñu ci parce que koo xam ne ni man li may dund yow yaa ma ko bindal ni la arrangé nga koy bind parce que yow boo taxawee foofu ma bind 9 6 ngay liir man maa gis 9 yow mii gis 6 ngay gis donc ku nekk nam la arrangé wala nam la féetewoo wala na nga ko gisee noonu nga koy gisee jigéen ñi nañu taxaw li nga xam ne ñoom ñoo ko moom nañ ko bindal seen bopp wala fi ñu koy bindee nañ ko fekkee wala bu ñu ko bindee fekkee wuñ ko nañ taxaw ne ñun ñoo bañ jërëjëf Badiane am na solo est-ce que am na keneen ku ci bëggoon a sànni ay kàddu wala lu mu ci bëggoon a dolli waaw Badiane moo njëkk a yëkkati léegi baal ma jox ko après ma def nii ayca. Merci beaucoup modératrice ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant Madjiguène et à travers Madjiguène di sant waa AGS yépp balay loolu damay présenté wu man maa ngi tudd Penda Cissé jóge Diourbel nekk point focal dafa doy alors Madjiguène ñi ngi lay sant wax naa ko à travers toi ñi ngi sant AGS yépp ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni yéen a ngi koy def lëkkaloo ko ak kàngam yi au niveau national te defe naa ni liggéey bu am solo boobu am na ay jeexitat yu am solo yoo xam ni teg nañ ci suñu bët dañ leen koy sant nag ndax wax dëgg yàlla néew dooleb jigéen ñi ci mbir mi yéeme na ma dégg la Madjiguène sànq ci say wax nga ni bi ñu tëggee le code de la famille dañ ko soumettre mën naa wax entre guillemets à la validation islamique si je comprends bien nee nga jébbal nañ ko ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk niti diine yi ngir ñoom tamit ñu xam ni am nañ ci kàddu buñ ci war a wax ma gis également nga lim fi ay article bu ci mel ni article 152 bi nga xamante ni ci code de la famille dañoo tënk ni ki nga xamante ni mooy góor gi mooy le chef de la famille wax nga ko ci say waxit chef boobu ñoom ñi nga xam ne dañ leen ko moomale terale leen ko ñoom nañ koy jàngate sax bokkul ak dëgg-dëgg la nga xamante ni moom lañ ca jublu parce que ñoom jàpp nañ ni chef de la famille mooy kii dóor mooy kii saaga mooy kii xas mooy kii ami teraanga au détriment de la femme beneen bi ci des aussi wax nga que ni ku góor ki mooy choisir le domicile familial mu am benn tolof-tolof bu ci am nee nga bu fekkee ni bu ko tànnalee ku jigéen ki mën na cee am ay jafe-jafe loo xam ni day am jeexital ci dundinam kooku war naa bañ ñu seetlu ni la réalité du terrain est différente de cela ñun ñi nga xam ni ñoo dëkk dans les régions gis nañ bu baax a baax jigéen ñi ni ñuy sonne ci dëkkuwaay da ngay gis ku góor ku la wutal fenn foo xam ni fa nga dëkk yow nga nekk fa di souffrir sonn lool moom dala fay bàyyi sax nag dem feneen nga xam ni rarement nga koy gis ci kër gi donc loolu mu nekk ay jafe-jafe yoo xam ni nii yu doy waar la l'âge du mariage man jàngalekat la dans le secteur de l'éducation le ministère de l'éducation de la formation dafa ni l'éducation nationale nee na dafa bind xaatim ni obligation scolaire
de 6 à 16 ans ma dégg la ci say wax nga ni code de la famille maanaam lu jéggi 13 ans rek war nañoo mën a may xale bi muy ay contradiction yu doy waar yoo xam ni ñi ngi koy dund kon man fa may waxee rek mooy que ni wax dëgg yàlla bu ñu sañoon ñu taxaw ci mbir mi bu ñu sañoon AJS les organisations faîtières nañu gën a mànkoo nee nga déposer ngeen un rapport pour que lépp li nga xamante ni ak yelleefu jigéen ji la ak tout tànk bi ñu mën ko sóoraale ci li nga xam ni mooy code de la famille ba jëm ci puissance paternelle bi ñu ni ki nga xam ni moo am la garde de l'enfant moom mooy ki nga xam ni mooy décider ci li nga xam ni mooy puissance bi nga xam ni moom mooy tënk tout tànk bi te ñu gis jafe-jafe yu am solo yi nga xam ni xale yi dañ koy jànkoonteel bu ñu waree tukki en tout cas ma jigéen ñun daal bu ñu sañoon ci diir bu gàtt bi ñu fiy toog ñu am lu ñu yóbbaale lu dëgër waaye tamit ñu ñaaxaat leen ci liggéey bi jaajëfal leen te wax leen ni ñun suñu yaakaar nag mi ngi tegu ci yéen ngir ëllëg ak si biir bu ñu wàccee ca terrain ba moo xam dañuy communiquer moo xam lu mu ci mën di doon ñu yóbbaale loo xam ni au moins dina neex ci xolu jigéen ñi. jërëjëf ndax jigéen ñi sonn nañ trop macha allah. jërëjëf Badiane peut-être di ci profiter di saluer la présence de ñi nga xam ne ñu ngi jógee en région Badiane bi doon wax léegi mu ngi jógee ba Diourbel am na ci ñu jógee Louga am na ñu jógee Ziguinchor je pense donc ñu ngi leen di nuyu Badiane yaa ngi kàddu gi yaay booy. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu sama mbokk yi fi nekk yëpp di jël nuyoo bi nag di si teg nuyoo ma jigéen def naa ni sunu ma jigéen la mooy xaritu bàjjenu gox yi maa ngi tudd nag Marème Fall nekk bàjjenu gox Kër Massar exposition bi li nga si wax yëpp def naa ne leer na nañ lu may laaj première question ndaxte ñun ay bàjjen lañu bu ñu nekkee ak sunu askan bu ñu jaaxlee du ñu ñëw si bàjjeni di laaj am benn dëkkandoo bu ñëw di laaj doomam duñ ko takk bañ ko takkee jëkkër ji immigré la am jabar sa fu mu ne te jabar ji aussi musulman la comme moom léegi mu takk fii nag beneen jabar xale bi amul certificat de mariage te boo xoolee mariage bi yor na def 4 ans léegi may laaj foofu lan la ñuy def parce que nag du ñu ne ku juddu danga koy wutal kayitu juddu mariage aussi boo takkee sa doom bu ñu ko takkee dafa yor am certificat de mariage léegi nag loolu ma lay laaj ci question bi beneen bi may ni jigéen ñi sonn nañu ndaxte nëppal ci kër yi dafa bari ndax jigéen bu sañoon su sëyee am njaboot dafay toog du muñ ngir njabootam mais su fekkee ne dangaa nekk ci biir kër am ay njaboot ñu lay bund xataal guddi ak bëccëg lu ne ñu def la ko di lay dóor di lay saaga di lay bumax léegi ba loolu mënoo too ko am muñ nga génn bàyyi sa njaboot gi boo ko bàyyee mu nekk ay njabootu jigéen seeni waajur yu góor jël di jëfandikoo doom yi ba am doom bu nga xam ni danga kaa ëmbal ba doom ja wasinu normalement par césarienne lañ ko def xam nga ñaari mettit ak noonu yaay ja nekk sa àll ba nan lay def ak naqar ndaxte bu sajoon tey day toog ci biir néegu sëy uuf njabootam ba yàlla def lu mu yor a def foofu tamit maa ngi say kii parce que nag boo dee xool kaa yooyu duñ ko am lool à Kër Massar merci. kon asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi madame Bakhoum ma jigéen di jëlaat nuyoo bàjjenu gox yi di ko teg ci bàjjen Ngóone di tudd Fatimata Goudia bi nekk bàjjenu gox ca Kër Massar nañu jóge ñëw fii tey ci ndaje mii tey di ko rafetlu bu baax a baax da ngeen a dugg tey fu am solo muy code de la famille ñu nekk ay bàjjenu gox nekk ak population ba di ko fa daj ak ñoom ñun ñoo koy daj ak ñoom si vécu la boo xam ne ñun ñoo koy dund ak ñoom di ko daj ak ñoom ndax ku góor day takk jigéen signé ak moom monogamie dem ba ci biir mu war am pexe takk keneen ci biir monogamie boobu boo waxee mun la fase naa la nga dem ci yoon du la génnee ndax dangaa jaboot ñu bàyyi la ci biir kër ga bàyyi boobu ñu lay bàyyi ci biir kër gi yaa ngi fay dund loo xam ne doo togg
doo yekk ki fa nekk bu toggee du la jox ndax góor gi danaan la benn waañ a nekk si biir kër gi kii mooy sama soxna mooy togg mooy yekk say doom bu nu jooyee ndaw si maa ko doon accompagner indi naa ko si yéen damay bañ a tudd ay tur bi mu ko mujjee dóor weeru koor la ko dóor ndax dafa togg mu ne ko permettre ma la nga togg sama biir kër te mu ngeeg ay doomam kële bu xale yi jooyee lekk nee na ma ñam bu tàng sax sama doom day jooy lekk mu tibb lu tàng teg ko ci loxo xale bi pour métital ma parce que aw ma droit wax dara si biir kër googu ma nekk ak samay doom dégg nga bi mu ko dóoree si weeru koor gi maa ko wutali certificat médical yóbbu waa ji banquier la ñu tëj ko te waa ji sama mbokk la ba ma fay dugg nag duggeewu ma fa bàjjenu gox mais fexe naa ba mu jox ko ay doomam ba ndaw si mën a dem ak ndax ndaw si day jooy ne ma génn naa kër gi génn dem uti crédit pour woo samay mbokk mu tëj ne du ma dugg ñu naxtaan ak moom ba mu ubbil ko pour mu dugg mu des ndaw si pour mu dem mu ne ko damay jël samay doom mu ne ko doo leen jël ndax xale yi maa leen di yóbbu ñu jàngi mu ne ma bàjjen fii su ma fi bàyyee samay doom mooy dee nañu ndax dama fi nekk gis lu ñuy daj te ci biir protection boobu loi bi waroon naa sóoraale monogamie boobu ku góor ki su ngeen tàggoo ku nekk dem xayrun mais bu fekkee da ngeen a tàggoo ñu bàyyi la si biir kër gi di la souffrir loo doo togg sa biir néeg doo togg ci garage doo togg si waañ bi te ki fi nekk du la jox nga lekk loolu war nañ ko seetaat jour bi muy accoucher si clinique bu mag lay amee doom ñu ne ko an sa jëkkër dafa war a ñëw mun leen du ñëw tey ndax dafa may takkal day takk wuju jabaram day sëy si tey jour boobu belle-sœur am moo ñëw assister ko ca accouchement boobu mu am fa ñaari doom yi jigéen ma amaat beneen cousine boo xam ne dafa sëy ku góor fii Sénégal ñu nekk bitim réew bi ñu nekkee bitim réew waa ji monogamie la ko signal mais comme yàlla joxu leen doom ku jigéen ki ci mbaaxam mu bàyyi ko mu yor beneen femme ren di bi waa ji gaañoo pour mu jox ko ay kiyam yooyu dafa nëbb passeport waa ji nëbb tout ce qui est document administratif si koo xam ne ku jigéen kële si waroon am ndax waa ji ak ndaw sale aaw bi ñoom ñoo nekk bitim réew yàlla indi ko fii tabaski mu wàññeeku nit takk na soxna it ñu di ko gunge ci biir ëmb bi mu fase ko ne jurul doom ja xam nga kaa yi ñoo bëri lu ñuy dund la loo xam ne bu ñu toogoon fi di wax mën nañ fee wax ba suba te du jeex loi bi war nañoo dimbali ñu gisaat fi ay viol yoo xam ne ku ne xam ne dañoo criminaliser viol bañ ko criminaliser ki la jiiñ viol te yow defoo ko loi boobu yow yaa nga dox sa soxla parce que dañ ko criminaliser nga tooñ nit dugal ko kaso nit kooku génn yow yaa ngi ci mbedd mi di taxawaal dafa am yu bëri yoo xam ne waroon ngeen ko taxawaat seetlu ko xoolaat nan la ñuy jàppale jigéen yooyu ndax souffrance bi ñun ak ñoom ñoo koy dund bëri na wax dëgg yàlla certificat mariage sax xam nañ ne léegi buñ takkee sa jàkka ji am na kayit bu ñu la war a jox pour nga mën a am sa certificat mariage mais am na jigéen ñoo xam ne nanguwuñu cee dugg sax nanguwuñu demewuñu sax wóoluwuñu sax dugg ci certificat mariage boobu kon loi bi am na yu bëri war na sàmmaale jigéen ñi ñu xoolaat nan la ñuy accompagner jigéen ñi ci seen souffrance yooyu métti na lii métti daal métti na fépp lay méttee ci luy baax la rek asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf bàjjen ku laa jaatoon kàddu gi waaw ñu xaw a baral tuuti comme ça ma jigéen dina am temps wu tontu ñu balay waxtu wi di ñu xoj. waaw jërëjëf maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di nuyu ma jigéen sama chéri kontaan ci moom trop di nuyu bàjjen Ngoone maa ngi koy nuyu bu baax maa ngi tudd Ajaratu Xadi Njaay jógee Pikine mu nekk sunu chéri nekk sunu roykaay am fierté ci moom di diggee bàjjen yi nag vraiment ñu kontaan ci yow buñ la fekkee nga toog fii di wax lii dañ ciy kontaan bu baax mën ci li may ñëw mooy ci cas divorcé dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne da doon sëy ak benn xale bu góor bi nag enseignant la jàngalewu fi nag ci àll yi lay jàngale mu torturé ko sonal ko du lekk du naan mu dem bàyyi ko kër yaayam su yaay ji xëyee moo koy may 200 francs 200 francs boobu moom lay jëndee couché ko doomam bu lekkee rek xamal ne daa daw dem ci kër yaayam mu lekk fa mu sonn nag léegi nag moo bëgg a divorcer xam naa mu jël ay ñu ne ko da ngay photocopier sa papier de mariage ak sa extrait doom nga dem déposer ko tribunal xam naa nag mu dem déposer ko tribunal jox ko mais bu ñëwee indi convocation bi ci kër ga xale bu googu moom ba mu yéegee xam ne ndaw si mu ngi ci problème mu divorce vacances sax ñëwatu ko léegi bu école tëjee du seex teg tànkam Dakar ci àll ba lay toog ba école tijjiwaat ba mu commencé waat jàngale nangoo ñëw mënu ñoo fexe nag ba xale bu góor bi mën a jël convocation ba dem ci tribunal bi xam naa nag mu sonn lool nag bëgg na cee génn xale bu góor bi ne ko comme du sëy ko sëyul ak man dinaa ko koñe du ma dem tribunal convocation du ma ko jël dootuma ñëwati sax Dakar yàlla def nag may dox mu ñëw ci man wax ma ko ma ne ko léegi jël sa papier yi ak sa extrait doom nga yóbbu ko fii trésor maison de la justice boo demee duñ fa fekk madame Bakhoum yaakaar naa déposé na ko semaine bële passé maa ngi koy laaj sax ndax woowaat nañ la mën na woowaatuñ ma may laaj nag problème mu divorce yi léegi dafa xaw a doy waat trop
dëgg la dañ doon wax na nga am papier de mariage mais boo amee papier de mariage boo amee problème balaa nga am divorce da ngay sonn même tribunal da ngay jaabante ba sonn ñu lay torturer ku góor ki sax da lay woon ne carrément duma la may baat doo am divorce te lu ma day am noo xam ne daal day am baat am pouvoir sa kanam te yow da lay wóor na lii war nga ko am te duñ la ko nangoo jox balaa ñu la koy jox fekk sonn nga doyal nga te loolu vraiment war nañ cee wax ndax loolu moom jigéen ñaa ngi koy daj jërëjëf. dernière intervention bi laay jël Maj bu ko defee nga mën a tontu juste di rappeler ñi nga xamante ne nii binduwuñu ci liste de présence bi am nañ possibilité def ko fii ci bunt bi lu am solo la pour ngeen bindu ci liste de présence bi yaa booy Aïcha. merci beaucoup donc man damay tàmbale fi soxna si yegg mooy affaire u divorce parce que dégguma ko woon ñu wax ci parce que tey boo xoolee boo demee tribunal yàgg na sax parce que man gëstukat laa Awa Yade laa tudd maa ngi jàngale université département histoire sama thèse maa ngi liggéey ci divorce pendant période coloniale bi et puis booy xool jamono jooju divorce moo gënoon am coow ci tribunaux yi waxuma la tey kon problème divorce yàgg na Sénégal man maa ngi liggéey ci 1900 ba 1953 donc jamonoy maam la donc coowul divorce du tey jamonoy maam coow la dafa bëri woon léegi problème bi may bëgg a wax boof pour ngeen gën ci sensibiliser peut-être jigéen yi mooy tey boo demee tribunal jigéen mooy ëpp lu muy déposer pour divorce mais ci cause yi dafa am ay loo xam ne ay aada sunu aada la fi jigéen bu mer fay day dem wala jigéen bu góor rek alors que bu demee tribunal moom moo tooñ parce que ci motifu divorce yi loolu daf cee bokk donc c'était juste pour yokk ko ci waxtaan gën ci mën a sensibiliser sunu jigéen ñi merci beaucoup. merci jërëjëf alors ma jël bii après tëje waaso on est d'accord. merci. Félicitations Mange pour présentation bi dama amoon 5 questions mais ñaar yi jël nañ ko en charge mooy question de divorce bi beneen bi mooy tey code bi ñëpp xam nañ ne dafa am benn incohérence boo xam ne dafa am ci côté juridique bi dama bëggoon xam tey yan incohérence juridique yi nga xam ne boo ñu si mënee jox ñaar yoo xam ne existe na actuellement si code de la famille bi beneen bi code bi tey dama bëggoon xam est-ce que yan mesure wala yan procédure yi genre yan mesure yi nga xam ne moo mën a protéger mooy xale yi nga xam dañoo juddu ci hors mariage bi beneen bi mooy yan obstacle yi nga xam ne moom mooy freiner pour réforme code de la famille bi merci. jërëjëf une dernière ak Wasso après ñu bàyyi ma jigéen mu tontu. En fait man damay wax ne je me rends compte que à chaque fois ñuy wax ci code de la famille bi dañuy jox ay exemples yi nga xamante ne ay jigéen ñoo ko dund fii ci Sénégal damay xalaat rek ne est-ce que ñun ñi nga xam ne ñun ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi liggéey di wax chaque jour pour ñu xoolaat code bi est-ce que duñu nu mu tudd jël exemple yi yépp ni pour mu bokk ci dossier boobu noonu ñu war a pour convaincre parce que am na ñoo xam ne suñuy wax naan dañoo bëgg ñu xoolaat code bi dañ naan yéen de li ngeen di laaj yéen dong yéen a koy laaj du société bi moo koy laaj jigéen ñi laajuñu ko yéen de benn groupe bu ndaw ngeen alors que exemple yi fi bàjjanu gox yi yépp joxe ay jigéen yu dëkk ci Sénégal yu juddoo fi màggee fi ñoo ko dund donc pour wane ni effectivement code bi comme li ñuy wax nekkul loo xam ne dafa am équité loolu la nekkul loo xam ne dafay vraiment taxaw ci àq ak yelleefu jigéen mais dafa nekk di dolli nooteel bi jigéen di dund bi Sénégal est-ce que jotul tey jii ñu recenser xam ba xam c'est le mot maa ngi wër mot bi boobu ba tey mais ñu jël histoire yi yépp nga xam documenté ko ba nga xam ne exactement récit de vie yi ñu documenté leen ba nga xam ne dinañu mën a xam ne code bii nii naam bañ koy teg peut-être contexte yooyu noonu àndoon na nekkoon na lu nga xam ne lu ñëpp rafetlu la woon mais fi ñu toll nii jot nañu xoolaat ko. waaw parce que defe naa kër sax xanaa boo ci dëkkee
Amina voilà kër sax boo ci dëkkee xanaa ñaar ñetti at di nga ko peinturaat di nga ko defaraat ba mu gën a jekk ba mu gën a di nga ko gën a ñoŋal mais dama amoon juste man benn point moo bëggoon dugg rapidement balay image di jël kàddu gi mooy ci wàllum délégation de puissance boobu ñuy wax surtout ci ñun ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci région yi nga xam ne émigration bi dafa am doole su may jëlee kaawu Louga ñi nga xamante ne ni seen jëkkër lu ci bëri ñu ngi en Europe wala feneen ak feneen donc kooku tey jii amoon nañ fi benn cas Kébémer ci wàllum déclaration wu xale ndaw si xale bi judd na jëkkër ji nekk Moodu mu dem pour di déclarer xale bi ak ay témoins ak lépp lu ñu ko war a def nanguwuñu mu déclarer doomam exiger ko à ce que jëkkër ji ñëw déclarer ko. loolu tamit mu doon plaidoyer boo xamante ne nii porté woon nañ ko au niveau de la radio communautaire de Kébémer ci ay podcast yu ñu doon def ak ma jigéen bi ñu ko fa diffusé coow li yéeg na ba yàlla def na xëy na am nañ ci saafara boo xam ne amuñu ko ci woon avant di ci profiter di remercier bu baax seen naataango bi nga xamante ne nii moo nekk Kébémer muy madame Dramé muy def liggéey bu am solo diggante Kébémer Louga zone boobu yëpp donc délégation de puissance boobu nañ koy sàkku ci góor ci góor ñi nga xamante ni peut-être duñ fi nekk dañuy tukki wala liñ fi nekk du bëri que ñu délégué leen seen puissance seen soi-disant puissance boobu ñu am parce que puissance bi sax boo xoolee puissance bu dëgg puissance bi jigéen a ko yor dëgg kër gi ni muy doxee jigéen a ko xam mooy def mooy dindi donc puissance boobu ñuy wax jox ko góor ki nañ ko partagé kenn ku ci nekk am ci droit d'office pas muy yéeg ak wàcc ka dem tribunal ak yéeg ak wàcc ka expliquer pour mën a am loolu que du plaider carrément à ce que cette puissance là bi nga xamante ne nii ku góor ki la ko code de la famille jox ñu jox ko aussi ku jigéen ki en même temps mu nekk loo xam ne day ñëw d'office pas lu muy sàkku donc moi je pense questionnement yi bari na mais yu ci bëri dañu dajaloo donc ñu jéem a def réponse groupée balay madame Timekeeper di ñu sonal ayca. Alors merci beaucoup ci question yi wane na importance bi nga xam ne moom la code bi am sànq dama doon wax léegi am na benn aspect aussi bu am solo et day revenir ci intervention bàjjani mooy wàll bien yi ak jigéen ñi souvent bu ñu duggee ci sëy yi niñ ciy génnee loxoy neen ndax suñ koy wax damay andi article 381 bi wax sur la propriété des biens ama nee naa leen yoon daf ne jëkkër moo war a dëkkal moo war a dundal ndax chef bi loolu lay impliqué yaay dëkkal yaay dundal yaay woddu yaay faj dañoo jàpp ne ci woddu boog faj boobu ak dëkkal beeg dundal bi kon li ci kër gi yëpp yow yaa ko moom mooy principe bi kon yoon dafa supposé ne lu am ci kër gi en principe jëkkër ji moo ko moom te boo leen xoolee demeewul noonu kër yi léegi presque li fa baax yëpp jigéen ñi ñoo ko fay def léegi nag nga gis ne jafe-jafe bi am ci loolu ci article 381 boobu sur la propriété des biens mooy que ne da ngay gis jigéen boo xam ne mooy jënd kër gi wala mooy def li ci kër gi yépp mais amul benn preuve buy firndeel ne lii moom moo ko moom et jafe-jafe bu amee ëllëg su mënul prouver ne lii moom moo ko moom da koy ñàkk ndax da ngay gis jigéen boo xam ne day am alalam au lieu mu buy jënd kër gi mu def ko ci turam mais du ko def wala mu def ko mu nekk copropriété du ko def day bàyyi lépp ñu def ko ci turu jëkkëram yoon day jàpp ne jëkkër jee moom moo tax ñun aussi loolu dañ koy wax parce que boutique de droit yi da ngay gis koo xam ne day ñëw ne kër gi sama kër la maa ko jënd nga ne ko ana preuve bi mu ne awma benn preuve wala mu ne la maa joxe woon xaalis bi waaye comme ba ñuy def kayitu kër gi dama ne woon comme mooy sama kilifa mooy jëkkër ji te kër gi dañ ko utoon pour njaboot gi ma ni nañ def turam waaye waa ji comme ni mu ko waxee bàjjen soulevé ko sànq andi na takk na beneen jabar génnee na ma wala joxatuma ay wala faaleetuma wala ñu ngi may noot ci biir néegu sëy bi donc loolu muy ay jafe-jafe yoo xam ne jigéen ñi nañ ci bàyyi xel muy la propriété des biens soo amee sa alal du nag dañuy bëgg que jigéen ki du defal dara jëkkëram waxuñu loolu góor ki yeneen bokk di sëy parce que sëy dafa am ay wareef dafa am ay droit am ay obligation ay droit yi mooy yéen am nga sañ-sañ ne sa jëkkër ngeen jàppalante am nga sañ-sañ dimbale ko am nga sañ-sañ soutenir ko mais dafa am ay obligation aussi mooy de cohabiter mooy de secours mooy d'assistance et d'entretien loolu dafa nekk ci diggante way dencante mais ki nga xam ne dafa am alalam bëgg ko investir mën nga ko def mais na nga ko def avec sécurité ndax xamoo ki nga koy séqal te
te nag ñu baal ma mais suñu góor ñi dañoo bari ay caméléon dañuy soppeeku comme nu kenn xamul donc loolu nag dafa tax tey jigéen ñu bari dañuy jànkonte ay problème ñëw ne maa moomoon kër gi waaye sama jëkkër comme ci turam laa ko defoon nee na damay génn parce que takk na jabar parce que def na li parce que def na li wala parce que am nañ problème donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax sur la propriété des biens. beneen bi bàjjan mi ngi ko doon wax sànq ci wàllu mineur bi et je pense que aussi suñu consoeur bi nga xam ne mi ngi liggéey bu am solo dans la région de Diourbel di actrice bu mag di def plaidoyer ci l'éducation des filles ñu ngi remercier bu baax a baax ci liggéey bi waaye soulevé na ko mooy la question de la consommation du mariage sur mineur de moins de 13 ans loolu noonu tey dafa nekk loo xam ne ñun mënuñu ko comprendre parce que Sénégal comme ni ma ko waxee dafa def ay engagement am na lu ñuy wax la s'il vous plaît est-ce qu'on peut avoir juste votre attention s'il vous plaît ngeen baal ñu dafa am lu ñuy wax la charte africaine sur les droits et le bien-être de l'enfant État du Sénégal signé ko mu ne dañ ko jël ci Afrique lañ ko jëloon ñu ne lépp loo xam ne day ñoŋal dundu xale bi fii ci Afrique dañ koy bëral État du Sénégal signé na ko ratifié ko convention boobu tey war na tax état lépp loo xam ne day jalgati ak yelleef xale boobu ñu dindi ko mais ba am na tamit loo xam ne moom la ñuy wax la convention internationale sur les droits de l'enfant bi nga xam ne chaque année dañ koy célébrer le 20 novembre foofu aussi dafa ne xale bi dafa am ay droits xale bi kenn waru koo maye te amagul 18 ans charte africaine loolu la wax convention internationale loolu la wax xale balaa nga koo dugal ci néegu sëy day fekk mu am 18 ans ku góor comme ku jigéen mais boo xoolee suñu article 111 boobu dafa waroo ak convention yooyu mais boo xoolee aussi article 300 bu code pénal dafa waroo ak loolu parce que article 300 bu code pénal moom mooy wax sanction code de la famille li mu wax ci sëy boo xam ne eggoo ci âge légal bi moom nullité la wax nullité absolue nee na bu ñu mayee xale bi te amagul 16 ans sëy bi dafay nul sauf su fekkee ne dañoo am autorisation du président du tribunal de grande instance donc mën nga gis tey ñu maye xale boo xam ne amagul fukki at ak juróom benn mais tribunal moo ko autorisé mooy juge moo autorisé ne xale bi kat su ma ko mayewul xëy na dina peut-être xale bi dane suñ ma mayewul dinaa xaru wala fekk mu ëmb ñu bëgg xale boobu bu juddoo tey naam yaay ji amagul âge légal mais nañ ko maye pour xale boobu mën a nekk ak ay ñaari waajuram mu am famille donc dans ces cas là yoon mën na def exception mais bu dul loolu amul lenn loo xam ne nekk na en conformité ak suñuy engagement muy loo xam ne dafa waroo beneen bi refus de paternité comme ni ko bàjjan Ngoone waxee sànq muy lu doy waar ñun dañ koy am tout le temps ci suñu boutique de droit te li ci gën a graaw mooy même boo defee test ADN test bi positif taxul nga mën a forcer waa ji pour mu joxe santam gis ngeen lool même boo defee test ADN te test ADN bi état jëlu ko en charge yow yaa koy fayal sa bopp wala ki ñu topp ne moom moo jur mais bu dul loolu état jëlu ko en charge te même boo defee test ADN bu dee dafa positif sax dañ lay jox pension mais duñ ko forcer pour mu joxe santam et jigéen ñu bari dañ la naan bu fekkee dundal rek man mën naa dundal sama doom xëy na sant bi moo ma ci gënoon a ñor te souvent tamit da ngay gis ne ñenn ñi dañuy doon ay victimes yoo xam ne de violence dañ leen a sàkku leen ba pare ñu jëlee ci ëmb autorisé wuñ leen wala bëgguñu téye ëmb boobu ñu bañ leen a autorisé ñu dindi ëmb boobu ci bu teel mooy plaidoyer bi nga xam ne moom la ñuy def pour l'accès à l'avortement médicalisé en cas de viol et d'inceste ndax tey ki nga xam ne papaam daf ko sàkku ba mu jëlee ci ëmb wala magam sàkku ko ba mu jëlee ci ëmb wala maamam sàkku ko ba mu jëlee ci ëmb ñu bëgg ko forcer ne ko da ngay téye ëmb boobu xale bi day juddu nga téye ko souvent am na ñoo xam ne bu ñu amul l'accompagnement qu'il faut mën nañ def loo xam ne yoon day dal seen kaw après ndax même bu fekkee ne tu es victime de viol wala d'inceste yoon mayu la nga dindi ëmb bi sauf su fekkee ne sa bakkan dafa nekk ci xottu gerte te boobu il faut 3 médecin traitant ki lay faj ak ñeneen ñaari médecin yoo xam ne dañu inscrire ci ordre bi te loolu condition yooyu souvent Sénégal kenn mënu ko réaliser moo tax boo xoolee prison Sénégal yu bari jigéen ñi li leen fay yóbbu mooy jur rey wala yàq tuur ëmb te souvent fi ñu koy jëlee mooy dañ leen di sàkku viol wala inceste viol mooy ñu sàkku la egg sa kaw te àndoo ceeg coobare
inceste mooy sëy bu séexlu koo warul sëyal egg sa kaw wala séq ak yow ba ëmb jóge ci. beneen bi par rapport ak rapport bi par rapport ak certificat de mariage bàjjan Khady Ndiaye yaa ngi wax lu am solo mais bàjjan Khady damay soxla tey bàjjan ni prendre conscience que ne jigéen bi am certificat de mariage moo gën mu ñàkk ko am parce que boo amul certificat de mariage yoon nee na sëy bi valable na te pour nga tas da ngay dem uti certificat de mariage ba pare doog a ñëw dugal demande de divorce kon foofu day procédure bi day gën a compliqué alors que boo amee certificat de mariage ba pare yow da ngay ñëw rek nga def sa demande de divorce juge bi recevoir la mais bu dee amee certificat de mariage da ngay dem defar certificat de mariage ba pare doog a ñëw dugal procédure de divorce donc double procédure lay doon. kon tey en tant que bàjjanu gox war ngeen sensibiliser jigéen ñi pour que ku ci amul certificat de mariage rek na fexe am certificat de mariage parce que certificat de mariage boobu jubluwuñ ci rek pour affaire de tas parce que booy dugg ci sëy aussi doo ci séntu en premier lieu tas mais lu la ci mën a dab la donc pour loolu nag tey il faudrait que nga xam ne boo amee certificat de mariage dina la permettre sa jëkkër bu la dundalul nga forcer ko ci ni ngay saisir juge pour ñu daggal la pension mooy li ñuy wax contribution aux charges du ménage force da lay dundal day dundal sa njaboot ñu nga am certificat de mariage sa jëkkër génn àdduna da ngay mën a prouver que ne yow ci ñi ko war a donn nga te certificat de mariage boobu moo koy permettre nga am certificat de mariage sa jëkkër tukki nga wasin ci ginnaawam certificat de mariage boobu da lay permettre nga mën a déclarer sa doom muy day satisfaire problème bi délégation bi ki doon wax léegi mamito tey bu fekkee ne yow am nga certificat de mariage sa jëkkër bu fi nekkul sax yow mën nga dem déclarer xale bi mais bu fekkee ne sa jëkkër nekku fi amoo certificat de mariage nga am doom officier d'état civil bi boo demee su ko neexee bañ déclaration parce que des fois du am preuve bi ne xale bi ci sëy la juddoo te am na ñoo xam ne dañuy am doom te du doon ci sëy ñu ñëw jagleel ko góor te góor googu bu paree mën na leen porter plainte moo tax yenn officier d'état civil yi di laajte nga présenter le certificat de mariage soo ko amee rek mën nga déclarer donc kon day baax jigéen bi tout le temps bu duggee ci sëy rek na am certificat de mariage parce que certificat de mariage boobu mooy carte d'identité sëy te tey moo koy permettre bu amee ay jafe-jafe mu mën a saisir juge bi ci bu gaaw bu dee tey koo xam ne jëkkëram daf ko dugal ci kër goo xam ne baaxul wala foo xam ne sécurité am wala moralité am dafa nekk en jeu su présenter certificat de mariage juge bi mën na ko autoriser mu am beneen domicile conjugal te loolu yëpp bu amul certificat de mariage dafay compliquer le procédure parce que dañ lay wax nga dem def beneen procédure donc kon certificat de mariage dafa nekk lu am solo ci biir néegu sëy ji nee ko na dem def procédure bu dee bëggoo génn su dee ne da ngay subir violence dans ce cas mën nga jël un huissier mu ñëw constater ne sa jëkkër daf la fase et que da lay teg ay métit et que sa vie dafa nekk en danger nga mu mën la assister nga jël say bagages nga doog a dem pour que ëllëg si biir duñ la topp pour abandon de domicile conjugal. mais Mage foofu man amoon naa benn laaj. parce que xëy na ñëpp jotewuñ ci huissier. est-ce que tey jii bu dara amee ci koñ bi mën nañ dem woo bàjjenu gox bi ne ko kaay témoigner wala ñu woo kenn sa mbokk wala en tout cas mu am témoin à la place de huissier parce que xëy na ñëpp jotewuñu ci am dem jëli huissier. très bien am nga loolu déjà mooy premier palier bi. parce que comme ni ñuy dundee souvent manque de moyens day am wala doo xam service dédié yi pour ñu assister la tey boo ñëwee ci boutique de droit yi dañ lay jox huissier gratuitement pour mu jàppale la wala constater fait yooyu mais bu fekkee ne loolu dafa am mu nekk instant boo xam ne huissier mënut a ñëw sa kër parce que huissier dafa am jour yi muy dugg ci kër nit ki ak heure yi muy ñëw ci constater mën nga dem ci délégué de quartier bi wala chef de quartier bi wala bàjjanu gox bi mu ñëw wax ak sa borom kër su ñëwee wax ak moom pour mu bàyyi la fa mu bañ wala mu taxaw ne fase naa ko na génn sama kër kooku day doon témoin yow mën nga jël say bagage soo xëyee nga dem jëli huissier parce que nag huissier mooy agent assermenté la kooku bàjjanu gox bi ak délégué bi juge bi peut-être mën na demander ñu ñëw tribunal mu déglu leen mais comme mën na ko bañ a nangu moo tax li gën mooy nga woo un huissier de justice même bu dee le lendemain moom mu ñëw constater ne sa jëkkër da la génne wala mu ñëw def li ñuy wax une sommation interpellative ne sa borom kër yow yaa fase diw yaa ne ko mu génn te da ngay gis góor ñoo xam ne dañu doyadi dañ lay fase nga génn huissier bi ñëw ñu ne mësuma ko fase moo demal boppam
léegi loolu pour éviter ko nag day baax nga woo bàjjanu gox bi wala woo délégué de quartier bi mu doon témoin pour ëllëg bu huissier bi ñëwee moom sax su weddee ñoom dinañ mën a ne ah dëgg la moom kay fase na ko woo na ma ñëw naa wax ak naa borom këram bañ na wala lii wala laa wala lele pour que yow nga am une certaine protection ba ëllëg si biir duñ la toppee pour abandon de domicile conjugal. donc loolu il faut ñu koy wax parce que les góor ñu bëri seen requête yi buñ deful incompatibilité d'humeur rek abandon de domicile la te buñ dee abandon de domicile te yow amoo preuve bi wane ne yow defoo abandon yoon day tas sëy bi pour abandon de domicile conjugal ndax yoon moo la mën a autoriser wala sa jëkkër léegi nag huissier bi constat wam boobu day wane ne sa jëkkër la autorisé bu dul loolu nga saisir tribunal. beneen bi wax nañ absence de soutien famille loolu tamit problème la parce que tey da ngay gis jigéen boo xam ne day dund violence xeetu violence doy waar ci biir néegu sëyam ñu naan ko muñal sutura sa famille soo yóbboo sa jëkkër tribunal da ngay utal sa doom yi way mais loolu tamit teguñu ko fenn il faut qu'on se dise la vérité ndax yow mënuñ la teg ci biir néegu sëy du pour métital diine waxu ko yoon waxu ko yoon daf ne sëy jàmm la ak salaam devoir de soutien et d'assistance bu mbëggeel mënta am cofeel mënta am jàppalante mënta am mais da ngeen di tàqalikoo ku ne dem loolu la yoon wax loolu la diine wax mais tey da ngay gis koo xam ne day dund problème dañ koy dóor dañ koy gaañ dañ koy damm dañuy yàq bëtam dañuy def léppam gaañ ko ci biiram ci biteem mais famille am dañ naan ko muñal suturaalal sa jëkkër suturaalal say doom sutura baax na muñ baax na mais dafa am fu mu yem am na loo xam ne kenn du ko sutura am na loo xam ne aussi kenn du ko muñaale donc loolu nañ ci bàyyi xel toujours di favoriser soutien famille yooyu envers les victimes parce que ñenn ñi looloo tax ñuy toog boutique de droit da ngay gis koo xam ne da nga koy defal procédure mu ne la man su ma génnee fu ma jëm ndax sama yaay nee na ma su ma génnee du ma duggaat ci kër gi sama papa nee na du ma génnee du ma duggaat ci kër gi bàjjen Ngoné d'habitude daf koy wax ci suñuy waxtaan mu ne souvent ci kër yi soo génnee rek néeg bi nga fi amoon joxe nañ ko donc yow famille bi ñu jàpp ne yow warootoo dellu si kër gi et loolu tamit day andi beneen aspect mooy l'autonomisation le besoin d'autonomiser les femmes ndax tey boo mënalee sa bopp xëy na yenn violence yi doo toog di ko nangu di ko subir parce que lan amoo foo jëm parce que lan boo génnee xamoo kuy yor say njaboot parce que donc ñu ngi gaawoon the timekeeper d'accord donc loolu tamit lu am solo la ci njaboot yi xam ko mais aussi parents yi xam ko di ci gunge jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci néegu sëy beneen bi ñu ne bàjjan sànq wax nga ko nee nga ndaw si dafa ëmb jëkkër ji fase ko mu dem mu ne ko jurul doom ji yoon daf ne te sànq wax naa leen ko fase naa la tasul sëy légalement tasul sëy ci diine nag boo jàppee idda tas na mais légalement ci yoon moom fase naa la tasul sëy te dañ ne xale bi nga xam ne dafa juddu ci biir sëy bi dafa am pour papa jëkkëru yaayam est-ce que leer papaam mooy jëkkëru yaayam yow xale bi parce que yaay kenn du ko layame ki ëmb xam nañ ne moo jur mais papa la ñuy déterminer mais yoon daf ne xale bi boo xësee ba juddu ci sëy sa jëkkëru yaay mooy sa papa ba moom muy prouver le contraire mooy que ne yow boo nekkee ci sëy sa jëkkër ne la waaw da ngay njaaloo man juruma sa doom wala lii wala laa yoon da ne moo jur par force ba mu andi preuve ne moom jurul mooy li ñuy wax action en désaveu de paternité yow jëkkër il faut nga andi preuve buy wane ne yow juróo doom ji wala mënoo woon jur doom ji soo ko defulee yoon da ne yaa jur doom ji par force loolu la yoon wax donc il faudrait que yéen aussi ngeen xam ko pour di ko wax jigéen ñi. beneen bi ñu ne góor gi nga xam ne dañ ko defal procédure de divorce mu ne du wuy ji day am ñoo xam ne démb rek am na benn ku jigéen ku ma ko doon wax mu ne ma déposé naa finalement sama demande mais sama inquiétude mooy est-ce que dina wuy si ma ne ko il a intérêt à ce que mu wuy si parce que bu wuy siwul am na lu ñuy wax dañuy def jugement par défaut mooy que ne tribunal bu la woowee convoqué la nga bañ na yow doo wuy si sa cooberey bopp dañuy def li ñuy wax jugement par défaut dañ lay àtte sa ginnaaw àtte boobu nag mën na laa bañ a neex parce que ki nga xam ne moom moo ñëw saisir yoon andi ay éléments de preuve am loolu la yoon di comptabiliser
donc moo tax bu fekkee ne dañ la convoqué ci yoon toujours demal nga wuy ji mais boo wuy jiwul rek yoon day àtte sa ginnaaw. donc jigéen ñi aussi ay sama jëkkër nee na bu ma dugalee procédure aussi du wuy ji daf may naqaral dina ma fi baax du ma jëriñoo keneen du ma jëriñoo loolu ay wax la loolu daa fekk ne demoo saisir tribunal donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. beneen bi comme ni incohérence yi déjà mooy li ñu doon wax mooy tey dafa am incohérence entre suñuy engagement au niveau régional et international ak suñuy texte yi ñu tënk ñun muy le code de la famille muy ci wàllu âge légal du mariage muy yeneen ak yeneen yi soo xoolee instrument yi ma la wax léegi au niveau international comme au niveau régional méngoowul ak suñuy texte yi nekk ci code de la famille li mu wax donc loolu day nekk incohérence boo xam ne c'est au plan juridique donc texte yi dañ ko war a mettre en conformité. beneen bi nee nga nan la ñu war a protéger xale yooyu ni ñuy protéger xale yi du lenn lu dul adopter le code de l'enfant. Sénégal depuis 2016 am na lu ñuy wax un projet de code de l'enfant projet boo xam ne bind nañ ko ba pare comme ni ñu defee woon ci disposition discriminatoire yi teg ko am nañ code boo xam ne concerne na xale yi ñu bind ko ba pare mais ba léegi mënuñu koo adopter te xamuñu ndax lan soo waxee rek ñu ne la mi ngi dans le circuit administratif loolu lañ lay wax. donc tey bu ñu adopté woon le code de l'enfant article yooyu nga xam ne c'est discriminatoire jëm ci xale yi dina mën a dañ ay àq ak yelleef xale yooyu ñu mën ko respecter. beneen bi li ñu war a favoriser mooy une volonté politique bu amoon rek lii yëpp dina dañ parce que proposition yi mi ngi fi société civile acteurs yi actrices yi ñëpp def nañ ay proposition ñu dëxëñ ko ndax texte bi ma leen doon wax dañoo identifier ba pare joxe ay proposition mais proposition yooyu bu ñu ko jëmmaloon rek je pense que disposition discriminatoire yi dina dañ fii ci Sénégal. et en dernier lieu pour terminer comme ni ko wasoo doon wax mooy dañu war a capitaliser les vécus nañ capitaliser les vécus ñu am ay récits de vie yoo xam ne ak des données statistiques yoo xam ne dina wane ampleur bi te loolu yëpp tey mën nañ ko am auprès des boutiques de droit yi nga xam ne dañuy recevoir ay justiciables di recevoir communauté yi rawatina jigéen ñi ñiy dund xeetu violence yëpp jëmale ci biir code de la famille. mais aussi bu ñu demee au niveau des greffes ci tribunal yi xam nañ ñaata décision la ñu fa prononcé xam nañ ñaata demande de divorce la ñu fa yóbbu xam nañ ci lépp loo xam ne même demande d'autorisation de sortie du territoire ndax maa ngi ko doon wax sànq ki nga xam ne jëkkëram dafa bañ ne du bind am na possibilité de dem saisir juge mais xëy na tey loolu ñi fi toog dégg ko mën nañ ko xam suñu demee buñ gisee jigéen boo xam ne dafa bëgg a voyager ñu tere ko wala jëkkëram bañ ko signer autorisation dina xam ne ah man kat am naa sañ-sañ dem saisir tribunal pour ñu autoriser ma voyager mais ki ko xamul foofay problème donc il faudrait que ñu dem en faveur des réformes yoo xam ne day viser tous nos codes qui sont discriminatoires à l'égard des femmes et des enfants te en premier lieu le code de la famille donc merci beaucoup. ci jërëjëf ma jigéen am na solo defe naa ci wàllum autorisation boobu noonu posé na fi débat bi bu rëy dernièrement yéen ñaar mun leen mu ñëw ba pare gën fi bari wax da ngeen génn war xa ay layti donc je disais que par rapport à autorisation boobu noonu xam nga am na fi benn collectif bu ñuy wax autorisation parentale partagée te xëy na peut-être ñenn ñi tukki ak seen doom moo leen soxal mais am na tamit yeneen décision yu jigéen war a bëgg a jël ci doomam parce que du ñëppay tukki du jigéen ñëppay tukki ak seeni doom mais xëy na am na yeneen décision yoo xamante ni bëgg nañ ko jël jëmale ko ci seen njaboot te amuñu ci benn sañ-sañ ndax dañu ne ku góor ki moo ko war a autoriser te ki ko war a autoriser peut-être tas ngeen sayatu leen wala déggoowu leen wala mi ngi ci lu ko neex wala tout simplement day bañ carrément day bañ ni signé wu ma donc yooyu yëpp li koy saafara mooy di anticiper surtout ci lu jëm ci wàllu sëy bi certificat de mariage dafa am solo certificat de mariage du rek pour tas comme ni ko ma jigéen waxee léegi certificat de mariage tàmm leen di koy waxtaane ci biir causerie yi di leen wax jigéen ñi bu ñu amee jëkkër nañu wuti certificat de mariage nañ ci dox wax ji taxaw ci bañ a bàyyi parce que tamit même procédure yi noonu la méttee ñëpp amuñu accès à la justice ñëpp amuñu accès di dem aller retour tribunal 2000 ngay passé chaque jour di ko dem tribunal nangoog bu ko weesoo waaw tardif tout à fait waaw 6 mois la
donc li ma jigéen wax mooy que ni boo sëyee mooy kayit bi la jàkka ji di jox bi ñu takkee sëy ba pare kayit boobu ngay yóbbu tribunal pour que ñu defal la certificat de mariage ci 6 mois yi maintenant bu rombee ngay yóbbu mairie pardon bu rombee 6 mois yi da ngay dem tribunal maanaam loolu procédure la te mooy gën a gudd mooy gën a yàgg bu fekkee ku dee la 1 an la bu nga déclaré ko bu dee juddu la 1 an la aussi donc juddu 1 an décès 1 an certificat de mariage 6 mois donc nañuy faral di gën a ñaax jigéen ñi ñuy dem di wuti certificat de mariage parce que dafa am solo pour ñoom ak aussi pour seeni njaboot pour ñu mën a garantir lu bari donc defe naa waxtaan bi am na yeneen laaj yu bëgg a génn mais on aura l'occasion tout à l'heure ñu échanger ci añ bi ci ndogu waa Diouf noo njaay nañoo baal waaw malheureusement waa stand HJS am na fi donc ñi nga xamante ni ñi bëgg nañu am ay laaj wala continuer waxtaan wi ku ne xam na ma jigéen ci yaatoom ak ci générosité wu joxe information am donc nañuy bañ a hésiter aussi il faut que ma jigéen nga partager le numéro de téléphone de l'HJS boutique de droit yi yéen bàjjanu gox yi da ngeen war a am numéro de téléphone yooyu nga xam ne da ngeen koy jox famille ku nga xamante ni amul lu ko mënul déplacé wu parce que passe bi dafa metti ngay passe di yéeg ko wàcc tribunal ñëpp jotewuñ ci ñëpp mënuñu ko donc di am numéro de téléphone bi dina ci am solo di war a xëy ak may stressé donc numéro de téléphone HJS bi ma jigéen dinañ ko partager tout de suite et puis stand HJS mu ngi ci biti mën ngeen fa dem waxtaan poser ay questions sottante ay xalaat et puis juste pour tëj gën a feddali suñu kóllëre ak bàjjenu gox yi parce que defe naa ne ñoom jote nañu ñun suñu jotewul raison pour laquelle ñu dem ba léegi benn lañu amul ñii bàjjenu gox la ñii lii la ñii laa lañu ay yaay lañu ay sœur lañu ay yaay ak seen i doom ay sœur ak seen i sœur lañu donc di rafetlu liggéey bi di rafetlu aussi taxawaay bi ñu jóge ci région yi ñu ngi leen di remercier di leen jaajëfal bu baax di ci profiter rek nag raat ci jëmale sama kanam di gërëm sama bàjjenu gox bi jóge ba Louga bàjjen Thiané Dieng muy aussi conseiller municipal di def liggéey bu am solo au niveau de Louga maa ngi koy wax léegi naa ne man doomu bàjjenu gox laa seen truc yi astuce yëpp laa xam nga bàjjen dañ bandi mairie féroce la non heureusement qu'on vous a sur le terrain parce que bu dul woon loolu du baax lu bëri mi ngi dox sur le terrain te yéen a koy doxal lii nee na mage ci dala bëggoon juste remercier pour liggéey bi ngay def au niveau de Pikine mooy suñu yaay booy bii toog defe naa mage moom bu ñu ko doon remercier fii ba suba fi la ñuy des parce que ku nekk gis na lu muy def sur le terrain le travail qui est là-bas la disponibilité à n'importe quelle heure bi nga woote mage dina la wuyu dina la teg ci axe donc merci beaucoup ma jigéen merci à la GS pour le travail et surtout peut-être ma Satch Ami benn minute de plaidoyer par rapport ak avortement médicalisé bi nga xamante ne nii yeneen activistes yu bëri ñu ngi ci parce que avortement médicalisé bi c'est plus pour xeex avortement clandestin jigéen ñu bëri ñu ngi ci biir prison yi te avortement clandestin moo leen fa yóbbu maintenant avortement médicalisé bi c'est vraiment pour jigéen bu nga xamante ne nii jëlee na ëmb ci wàllum viol wala ci wàllum inceste ñu ñoo ko mën a permettre mu mën a taxalikoo ëmb boobu ngir son bien wala aussi ngir le bien de la famille donc voilà juste c'était la minute avortement médicalisé pour tamit ngeen yóbbaale ko ci wàllum information partager waale ko ak seen ay gox mage da nga bëgg a tàggoo parce que waxtaan bi jeex na waaw léegi dama bëggoon rek joxe le numéro vert de l'AJS c'est le 800 805 805 di rappeler rek ne AJS am na 10 boutiques de droit dans 8 régions du Sénégal 3 fii ci Dakar muy Pikine Médina Gueule Tapée Fass Colobane mais aussi am nañ boutique de droit Thiès am nañ boutique de droit Kolda Kébémer Ziguinchor Sédhiou donc ak Kédougou bi nga xam ne ak Kaolack ak Kédougou bi nga xam ne moom la ñu mujjee ubbi le 25 juin bi passé donc képp ku ñëw ci boutique de droit wu AJS yi dinañ la déglu dinañ la gunge dinañ la leeral ci lépp loo xam ne soxla nga ko mu jëm ci wàllu yoon donc di santaat di gërëmaat suñu bàjjanu gox yi du ma lim nag su ma limee rek damay juum mais vraiment bàjjan yéen ñëpp la ñuy sant di leen gërëm pour liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi ko doon liggéey yéen a ngi ko continuer di liggéey te da ngeen koy gën a liggéeyaat jëmale ko ci askan wi donc merci encore une fois bàjjan yi mais aussi les parajuristes de l'association des juristes sénégalaises donc jërëjëf di remercier suñu sœur yi fi nekk yëpp. merci beaucoup ma jigéen donc je rappelle le numéro de l'AJS pour bàjjanu gox yi surtout numéro vert la maanaam doo fay dara boo ci wootee mooy 800 805 805
800 805 805 numéro boo xam ne la boo ci wootee doo fay dara donc ñu ngi leen di jaajëfal ci teewaay bi di leen voilà 800 805 805 numéro vert la ku ci woote doo fay dara merci beaucoup jërë ngeen jëf ci teewaay bi jaa ngeen jëf ñu dem def yëfu njaayeen ba ci kanam merci beaucoup ma jigéen merci à Jama surtout merci Leyti merci à toutes